sëñ Habib dañuy dem ci li nga xam ne moo di accident yu bëri. accident yi ñu gis ne jamono yi bëri na lool ci réew mi lan nga yaakaar ne moo sabab accident yi ginnaaw bu ñu doxantoo ba fi nga xamante ne ni moo di Kolda. Kolda démb accident am na fa. ba mu am 14 morts. lan nga yaakaar ne moo sabab accident yu bëri yi ci kaw tali bi jamono yuñ toll ni bu ñu sangul réew mi sang boppam. naka la ñuy sangee réew. mooy dem wuti ay ñaan. ndax yonent bi nee na ad-du'aa silaahul mu'min. boo ko sangul nag si ay ñaan moom mu sang boppam nan lay sangee boppam mooy deret ju tuuru. wax ma ñaata accident moo xew diggante 2000 ak fi ma toll nii. bari na. kenn mënu la koo limal te ku accident nombre de personnes ya fay dee bari na jàgge na dayo kon ma ne nañ sang réew mi balaa ñu réew mi di sang boppam te mu ngi ci sang boppam nag. nañ ko dabal nag. ndax yarub dabaatal moo gën a moo gën a saf loolu sañay jàng daara ja xam nañ ko. nuñ koy dabaatalee nag mooy am na nit ñu baax ñu fi ne. ñu sàkk ay sarax. ndax réew mi soxla na ñaan soxla na ay sarax am na ñu ko xam nañ dem si ñoom laaj leen. ndax bu yonentu waxee te yow nga gëm yonent la ma jàpp mooy war nga saa jaar boo sa jaarul nag danga dem déebéeri iblis wala alal bay Muhammad boo demul alal bay Muhammad dem déebéeri iblis te boobu baaxul kon nag balaa ñoo dem déebéeri iblis nañ dem alal bay Muhammad. dee nag su amee benn amul kenn kuñ ko mën a joxoñi ku mooy subhanahu wa taala ndax moo ne xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa azizul ghafuur ci suratul mulki ci aaya 3 boo demee da nga fekk lii ma lay wax suñu borom ne ku dee rek xamal ne maa la rey ndax dama bind dee avant dund. kon xam nga nit ki bu dundee ala kulli xaal mu jaar si dee kon bu dee rek xamal ne dafa war a dee ndax kullu nafsin saa'iqatul mawti ker ba nga juddoo rek nga war a xam ne ki li fi indi daa am bis mu jëlee la fi. dëgg la du dëgg. kon nag accident yi nañu xool ci sunu biir la ko dalee ci oto ba ak chauffeur ba koy dawal ak yoon wi nga xam ne la oto bi tegee ñett yi rek laa wax ne ñun ci ñu biir nañ ko xoolante te ñu xoolante bët ak bët kenn bañ a jéppi sa morom wala ngay rus sa morom mais ñu waxanti dëgg ndax alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi lu mu yàgg-yàgg dëgg mooy fate ko kon chauffeur bii dawal nañu xam ndax mën na dawal oto bi wala mënu koo dawal nañ xool comportement am ndax kat bari na si jiyee ju am si chauffeur si wala si apprenti bañ ko xoolee ñu ne dafa màndi woon loolu baaxul yore nombre de personnes nga si chargé leen ne tat yaa xam loo mën a naan lii màndi moom bari na fi sàngaraañ fi yàmbaañ fi drogañ fi leneen fi nga jël ko ne ko tat mu màndi di tëñëx tëñëx yi yépp ay nit benn bakkan boo sa faat xamal ne faat nga doomu aadama yépp wa man qatala nafsan ka annama qatala naasu jamia. Oustaz tey est-ce que saytu neewul lool ci li nga xamante ne ñi di dawal oto ñooy dawal oto yi parce que da ngay gis comme ni nga ko waxee nit koo xamante ne dafa naan ba mandi yore yëpp ay nombre de personnes yu bëri tey oto bi di ko dawal xam nga ne loolu risque la ba pare tamit fii sa papa yi ñoom tamit duñu jàng sa doom sa papa day am alal rek jox la oto ngay dawal loolu tamit yaakaar naa ne si risque yi gën a rëy la bokk naka nga jàngatee loolu. waaw waaye ki nga xam ne lañ fi teg muy saytu loola ministre de transport mu ngi fi premier ministre bi nga xam ne moo ko ilif mu ngi fi ministre de l'intérieur mu ngi fi président de la république mu ngi fi
ñeenti ñuy mën a limal xanaa war nañoo mën a saytu kii war nañ ko mën a jox permis à conduire ba muy mën a dawal oto su fekkee ne jaar nañ fa mu war a jaar ba mu jox ko permis mu war a mën a dawal oto yow mi lay dawal yow mi muy dawalal wala nga di ko jox oto xool ko bu baax ndax fii kenn wumpaliwut fi kenn surtout nag li nga xam ne mooy fa accident yi gën a bari mooy sa dëkk ya sa àll ba boo génnee Dakar ña ñuy jox seen oto ya xamante nañ bu baax ñoom góor xuma xam nañ li may wax maa lay oo ñëw jox la oto di la fay 35 000 ñi si gën a bari juróom-ñaari junni la ñuy fayeeku oto transport ngay daw guddeeg bëccëg doo nelaw ñu fay la si juróom-ñaari junni ñàkk a nelaw rek mën naa indi accident ndax lu tax juróom-ñaari junni soo ko bañee transporteur bi ne la soo ko bañee keneen nangu ko jur mbaa dem tool fukki sëfoor ak juróom-ñeent ñu ngi si garage bi kenn ku nekk boo xëyee may ma juróom ma naan café kooku kay bu dalee si juróom-ñaari junni am na sens day dóor pooj ñu leen nag léegi soo bañee juróom-ñaari junni ma jox keneen moo tax ngay daw guddi ba ci di rey sa borom sa bopp nooy def accident du am lii rek di mooy accident jërëjëf Oustaz kàddu yi am na solo amati na solo sax laay wax pour ñi nga xamante ne ni yéen a yor wàllum transport bi ngeen bàyyi ci xel bu baax te xam ne ñi ngeen di yëpp ay papay jàmbur lañ ay yaayu jàmbur lañ ay magu jàmbur lañ bu ngeen di dawalati ngeen xool ni ngeen di dawalee bu baax te Sénégal tamit yaakaar naa ne branlon def fi yomb lool doo mën a dawal mais sa papa bu amee xaalis comme ni ma ko waxee nga daal di am oto bu la neexee heure bu la neex ngay am permis daal di nekk ci tali bi di dawalee nu mu la neexee loolu tamit yaakaar naa ne boo defee accident waajuru jàmbur nga lool